mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di jiite si siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal bu baax suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko waaye muritam bi taalibeem bi sëriñ Amdi Xadi jëwri ni maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéenay topp Xidma Média TV si réew mi ak si bitim réew ñu ngi leen di ñëwal tey si liggéey bi nga xam ne lu fi sa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp bàyyi woon muy ndigal lu bàyyi ko woon si Serigne Touba jugee si Serigne Touba ñëw si maam Cheikh Ibrahima Fall muy xari tabaski gi nga xam ne ku ne xam na ne waxtu wu teroo rek njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall seen yéene seen bëgg-bëgg mooy wéyal santaane ndigalul maam Cheikh Ibrahima Fall loolu nga xam ne Serigne Touba ko santoon. Mboolem bunti kër yi maam Cheikh Ibrahima Fall yi di ko amal muy xari tabaski yi nga xam ne ñoo ngi ko yóbbul Cheikh Mouhamadou Mountakha tey jii nag Xidma Média TV wala sax Xidma Média officiel mbokk yi nga xam ne ñoo ngi koy topp si réew mi ak si bitim réew dikkaloon leen fii si dëkk bu sell bi nga xam ne mooy Touba di topp mboolem liggéeyu tabaski yi fas yéene koo diktal mbokk yi nga xam ne ñoo ngi koy bàyyi xel si réew mi ak si bitim réew. di leen ñaanal bu baax nag ndigal li nga xam ne moom la Serigne Touba digaloon Cheikh Ibrahima Fall ci tabaski yi yàlla nañ ko duggee bisimilahi rahmaani rahim yi génn seeg alhamdulilahi rabil alamina sàkku si ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall waaye jaajëfi Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo fi jëwri ni Serigne Touba Xaadim Rasol kon daal bu mel ne ngeen topp rek li nga xam ne mooy liggéeyu tabaski yi ak Xidma Média officiel.